mi vraiment ci fecc ki nga xam ne moo di Ameth Thiou kon donc laata loolu grand Jumbo damay bàyyi ñu dem seetaan vidéo bi te ñëw bu ko defee ñu gën cee chroniquer. waa Sénégal gis ngeen Ameth Thiou 2,287,000 jàmm naka de moom la dóor daw ak moom kaaw 2,287 gis nga waa ji mu dóoti addunaam yàqu na xool leen transaction yi est-ce que xam nga ni réew mi ay sàcc rek a fi nekk réew mi ndakati ay c'est-à-dire que réew mi ndakati ay sàcc alalu jàmm rek daw moo fi nekk quoi Ameth Thiou déglu en fait waa ji addunaam yàqu na quoi nee na ma xoolal sama àdduna yàqu na ndax Ameth Thiou gëmloo ni ma daf may yóbbu voyage di ma encaissé ba mu matee 2,200,000 xoolal 2,287,000 xoolal mu ni tël xoolal déglu ko ba muy encaissé lu mu doon wax déglu leen ko. sama xaram nag mooy loolu moom faaw nga lijjanti ko xaw ma nag muy demee. waaw frère waaw jot naa waaw 170 ans. léegi transfert ma transféré ko garaawul bu ma waroon jox numéro bi sax non garaawul transfert ma ko man ma transféré ko. fii taxawal ci loolu waaye ah. waaw frère. As l'international le grand réalisateur maa ngi jaajëfal bu baax a baax mu ngi noonu mu nekk cas bi nga xam ne kii di Tonce moo gën def yéene révélation jagle ki nga xam ne moo di Ameth Thiou te dafa def li nga xam ne yaakaar naa ne grand Jumbo bi. j'espère que déglu nga vidéo bu baax. non déglu naa vidéo bi bu baax gis naa Tonce di ci wax. xam nga gis ko si kontam. waaw 2,287,000. waaw ok waaw mais xam nga tey. waa ji nga xam ne dafa jël Tonce dafa jël Ameth Thiou jox ko 2,287,000 xam nga million waaw léegi waa ji si boppam moo def erreur wala Ameth Thiou moo def erreur ñun loolu la ñu war a njëkk a xalaat léegi bu dee Ameth Thiou dafa def erreur waa ji tamit def na erreur si côté parce que Ameth Thiou ndax dañoo dafa mës a dégg fu ñu ko nommé ambassadeur ndax Ameth Thiou day defar katu passeport. Ameth Thiou da ci fecc lañ nga xamee. waa léegi fecc kat bo kay munoo lu dul ñu tëggal ko mu fecc mu neex la nga dindi la muy fecc may ko dara mais nga dindi sa alal jox naan ko yóbbu ma mais kooku ba tey man damay jàpp ni est-ce que yow yaa ngi fi. mais gis nañ loolu moo ma jaaxal gis nañ Ameth Thiou ci milieu showbiz bi gëj na ci dugg lu ci mel ni clip bi nga xam ne da doon fecc gisatuñ ko ci milieu showbiz est-ce que tamit ba mu demee ba def benn stand by ci carrière danse am est-ce que tamit dugg soobu tamit ci wàllu ci lu ci mel ni di yóbbu ay nit. waa xam nga kii nii pour ci ay kii pour yóbbu ko la boo gisee Tonce def ci révélation waa ji dégg nga vocalam ba muy def ay transaction gis nga nuñ ko affiché tamit kon donc est-ce que Ameth Thiou pour ba mu posé li nga xam ne moo di carrière showbiz am focalisé wu ci li nga xam ne moo di ci côté dem ak dikk bi. waa xam nga tey daf daan am sax mais artiste bi su fekkee day dem tëggi am soirée bu mu war a dem ñu organiser ko Europe mu war a yóbbu ay personnes mu leer ne la moom kat ba nga dégg ni dañoo publicité ni war na tëggi Amérique wala war na tëggi Europe kooku jaadu na mais ku xam ne amul groupe ni tey am groupe boole ko sa groupe nga yëkkati sa xaalis jox ko est-ce que loolu jub na si booy jox xam nga booy joxe xaalis. mais est-ce que tamit Ameth Thiou yàggu du yóbbu ay nit mu gis ni confirmation yi noonu na xaaral mu am confiance jox wax Ameth Thiou pour mu yóbbu. waa xam nga tey mun nga gis ay waykat yoo xam ne da ngay gis fii ñu rompe wayal seen bopp ba seeni way yóbbu leen Europe bien sûr du dëgg mais man gisaguma Ameth Thiou ay feccam yóbbu ko Europe nit ku way ba ay wayam yóbbu ko Europe mu yóbbaale ko moom laa gis kooku fu mu lay yóbboo waxal xam nga tamit nekk ni waa ji moo def erreur. non waa ji dafa def erreur xam nga tey affaire yu demee nii man pour man ñëpp yeewu nañ ci parce que yii dafa xeewi bu yàgg parce que ñiñ ko def daa bari du dëgg mais xam nga tey ji man mii ma ñëw ne la xam naa Wally Seck bu Wally di dem dinaa fexe ba nga ànd ak moom mais xaara mais grand Jumbo n'oubliez pas que Ameth Thiou est une célébrité dans ce pays. waaw doo dëgg xamee ràññoo ko. waaw doo dëgg xam nga tey ma wax la dara mun nga nekk célébrité nga dem ñaan visa ñu may la mun na nekk xam nga. bien sûr mais yow boo fa amul ñoom sax ñooy gën a am visa ko nit ñi waa xaara yaa ngi ci yoon ni bul xam nooy dooni quoi
xam nga lu ma la wax yàlla na la yàlla de mun na la dimbali nga dem bay joxe sax ay visa sans dafa des si sa liggéey bii nga commencé nii na nga fexe ba booy siiw na set rek na set wicc nga teg ko ci yoon comprendre ngeen wax siiw bi bañ a nekk siiw kii quoi siiw naka la tudd siiw boo xam da nga ñëw bëri siiw AGT quoi yaa ngi dégg léegi dama ne tay jii Ameth Thiou amul groupe bu danseur amul groupe bu santé pour way léegi bu lay yóbbu si ban contexte la lay yóbbu link non waa léegi ci link la lay waa xaara man link waroo ci teg sa xaalis xam nga link nu muy demee man ma xam ku xam ni leer na ma ni am na lu muy defi Europe soxla na ay employés yu mu yóbbaale ma dem link laa kooku yóbbu la moo mën a nekk mais yow nga may yónnee sa xaalis am na ku ko mën sa def mu ne ma dama la wóolu dama yore 3 millions mais sa loxo laa ko bëggoon teg nga lijjantil ma ba ma dem ma ne ko dama koy lekk donc nii laa ko waxee ma ne ko boo ma ko joxee dama koy lekk man sax mënumaa dem ba di la yóbbu yow seetal ku la mën a yóbbu mu yóbbu la keneen ku mel ne man ku ñëw ne la mën na ko ngir yàlla bu ko jox xaalis man loolu laa ko wax mais su ma ne ko woon indi 3 millions yi da koy teg sama loxo te xaalis moom sawaay mooy loolu day gaaw a jeex xam nga waaw d'accord naa sa propos mais xam nga tey jii nii célébrité yow t'es une célébrité dans ce pays waaw réew mi kenn dina jimbaru te xamuñ ko waaw loolu suñu borom def na ko ba noppi waaw est-ce que tamit moom tamit gisut loolu que ni jimbaru war na am link boo xam tey jii mën na am ñu ma booleel pour ma dem tukki Ameth Thiou tamit mën na nañ ko tiggee noonu waaw léegi xam nga léegi dama lay wax benn affaire président c'est que waa ji def na erreur mais tamit Ameth Thiou waaw war na sóoraal que ni moom tamit célébrité bay jaari kaay yu mel ni déedéet ñëwaguma ci Ameth Thiou de ci waa ji laa ne yaa ngi ci waa ji ba demaguma ci Ameth Thiou Ameth dinaa ñëw ci moom mais dama ne waa ji si boppam man président Diomaye laa wax su ma waxoon daf may yóbbu Europe bu la doon yóbbu sax tey foog mu yóbbu la yóbbu bi foog mu tegu ci dara mais président bi sax ñi munta tëba tëb ne la ñormet yóbbu la ndax lan waxal xoola ku lay yóbbu il faut am ci yóbbu bi am ci lu muy tegu déjà daf fay am soirée de danse yaa ngi dégg wala mu organiser fa dara mu soxla ay personnes yoo xam ni ambassade bi dafa ne ko may nañ la 10 visa mais ko xam ni amul soirée de danse amul groupe bu danse yaa ngi dégg dansatul ci groupe mu ne la da lay yóbbu nga danse day danser sa xaalis Ameth Thiou danser na xaalisam du dëgg waa ji tamit dafa waroon a voilà waa ji dem na si tons pour mu dimbale ko de mais man boobu yóbbu nañ xaalisam de mais damaa jàpp ni waa ji tamit fan la newoon ndax dafa tëju woon ci néeg ba jamono def 10 ans mu génn c'est la question qui se pose voilà dama ne ñu célébrité lekk seen xaalis du jeex am na wala amul fu ma jaar ñu naan jimboori mais taxul jimboori këyitu visa jimboori da koy defar déedéet mais tey xanaa am loo dafa am benn américain chanteur mi bu génnee di def soirée nit ñi dañuy mel ni ku koy lekk ndax bëgg ko benn bis muy dox ci mbedd mi nag kenn song ko mu romb ay nit ne leen mais yéen xanaa xàmmeewu leen ma ñooñu ne ko xàmmee nañ la kay mu ne xanaa xamu leen man maay diw ñu ne ko et après ñun way lañ seq ak yow mais seq ñoog yow mbedd mi léegi dama ne célébrité la lan ngeen seq du fekki man mii ngay wax lu ma seq ak askan bi su fekkee information bu wér am na ma ñëw fexe ba jox leen information bi bañ a ànd ak téléphone parce que am na ñuy joxe information ba pare ngay woote téléphone di laajte ndax dëgg la lii laa seq ak ñoom mais ban célébrité la boo xam ne damay dem ci mbedd mi nga jox ma ne la mun naa la nangam non man lépp lu may defal nit damay naan la diw moo koy def soo ma joxee ma demal la ci diw moomu mu defal la nangam du dëgg waa ji laay waxal de pour keneen bala ñu koo def keneen ci waaju ba léegi maa ngi ci waaju ba léegi waa ji laa wax de moom moo bëgg waa Ameth Thiou lekk xaalisam bu dee li mu wax noonu la moo bëgg mu lekk ko lu tax nga ne moo bëgg mu lekk ko xam nga lu tax xam nga lu tax moo bëgg mu lekk ko ko xam ne fi mu mën a dem munoo fa dem koo xam ne fu mu mën a dem munoo faa dem yow nga jël sa xaalis di transférer rek bëggoo mu lekk ko si ay transaction yoo xam ne bëri na boo gisee kii waa léegi dama ne capturé waa dama ne du benn transaction waa léegi xam nga Ameth Thiou mun na jékki-jékki jël
jël avion dem Europe yow doo dem bien sûr. fi nga bëgg a dem moom yomb na ko yàlla yombalal na ko du dëgg léegi boo koy jox xaalis bi léegi ban garantie mooy nekk seen diggante yéen ñaar xam nga tey bu doon Ameth Thioune waaw dégg naa dëgg. waaw ban garantie dégg naa bu doon Ameth Thioune dafa nekk ci Wally Seck di fecc ba léegi Wally Seck mooy nekk garantie bi parce que la fait que nga ni dafa am ku nekk ci groupe Ramdan ku jël sama xaalis Wally du ko nangu du ko nangu. mooy garantie bi mais nekkatu fa ban groupe nga koy wër ni groupe politique c'est la bokkoon te Macky Sall la faraloon kooku daanu fooy fekk Macky waxat Maroc. léegi ma waxaat la benn affaire xam nga Ameth wax dëgg yàlla pour man li mu fecc ma doog a ñëw ci Ameth li mu fecc voilà foog ngaa ñëw. waaw erreur la def. xam nga Ameth ban erreur la def yaa ngi ci waa dama ñëw si Ameth. ok voilà Ameth ban erreur la def Jimbori. est-ce que Ameth xam nga ban erreur la def dafa am ñàkk ba pare ñénki dafa ñàkk ba pare. ñénki waaw maanaam. xam nga tey nit su liggéeyul mun naa dugg ci lu nekk fa mu newoon di fecc xam nga bu fa continué woon di fecc du jot as tuutam lii du ko def parce que fa mu nekkoon di fecc ba mu fa doon jot tuut kenn musu koo gis ci yu demee nii du dëgg léegi Ameth Thioune tey référence la ci fecc bien sûr. du noonu forme na xale yu bëri. léegi nag tey xëy na bëgg xaalisam moo ko bëgg a jural pour mu lekk personnalité crédibilité am loolu lay lekk ni parce que le fait que ñu koy lëw-lëwee ci internet bi bu dee dëgg la mu bañ fee jaarati kon mi ngi mel ni ku yor martu di toj la mu tabaxoon mi ngi koy toj du dëgg parce que ay temps génn na fii def ay xuloo wax ni moom dafa diñ ci boppam wax ay wax yu bari tey jii bu fekkante ni waa ji lu mu ne loolu la ko lekkal ak yooyu xam nga loolu da koy yàqal moom Ameth da koy yàqal te mi ngi yàqal keneen ku dul moom parce que bu ëllëgee feccikat danseur mun naa am sax mun na lijjanti visa wu pour nit dem mais le fait que ñu publier ko ba kullu kuy danseur mun nga perte parce que Pa Moussa Sonko su la nee mun na laa yóbbu dëgg la waaw parce que léeg-léeg groupe da kay soxla na ko dama bëgg sa groupe bi ma ànd ak yow ñu ràññee ko bu baax a baax ci waaw Pa Moussa Sonko xam nga dafay am ñoo xam ne dañu daan ñëw ne ko sa groupe bi lañ soxla pour mu feccal ma parce que damay def tournée Europe léegi ak Pa Moussa Sonko nga ne ko 10 personnes si 10 personnes yooyu mun na dugal 9 dugal la bien sûr mais Ameth Thioune amul benn groupe mosoo fekk fu muy répété ay nit yorul groupe bu danseur mais fa la lay yóbbu lu dul danse si sab xaalis moo jaaxal ñëpp danse na ci de Ameth moom danse na na saa waay danse na si xaalis bi moom danse na ko moom waaw révélation yi am na solo loolu Jimbori maa ngi gis gars yi ñoo ngi seen réaction ñoom tamit ci YouTube bi à travers seen ay commentaires dañuy daanele ci Tons waa ji je ne sais pas Tons fu mu jëlee yenn information moo waa ji nañu demee ba communiqué ba Tons def si vidéo sorti te Tons ràññee nañ ko sur les réseaux des fois ay sortem bëri na ci ay Sénégalais yoo xam ne dañuy dal ci kawam ne Tons xam nga naka nga jàngatee d'une manière Tons ci Tons booy xam nga Tons li muy jàllale nii ñun ñii bu ñu sañoon jàllale ko waaw gis nga man mii ngay gis nii amee naa ay cas yoo xam ni ay kilifa fii bien sûr billaahi du jeex Tons xam naa ko sama xarit yi mais xam naa ni moom ni nga koy gis noonu bari na foo nii de mais buggul daara lu xam ne da koy yàqalee nit Tons non comprendre nga li mu la wax mais nag réseaux sociaux kenn ku nekk ak sa xeex la Tons li muy def ci internet ba ay nit di ko ci ŋaañ xëy na moom dañoo war a xool lan moo ko naqari ba muy def ba muy wax ba muy dénoncer loolu parce que kenn ku ci nekk lu la naqari moom ngay dénoncer quoi du dëgg xëy na jubadi googu neexu ko wala dañ ko mës a def moo tax kuñ ko indil mu publier ko du dëgg ba pare waa ji bu ko waxul woon teg ko man xam naa ni Tons du ko teg parce que xam naa ni mi ngeeg yeneen ci loxoom yu gën a garaaw yooyu waa ji moo ko balancer les informations waaw mais man Tons bii ngay gis ni waaw Tons a ngeeg yu gën a metti yii yeneen information yu gën a yeneen yu gën a danse yii
te yàgg na ci moom te musu koo génnee te yooyu moo gën a nekk musiba xam naa bu baax voilà man maa ngi ay information yoo xam ne fii voilà ay ministre ay kilifa yoo xam ne barke rasulullahi su ma seetul yàlla seet yonent ñooñu noonu di wax ku ma ko ci joxoon pëy xoola mais dam nit léeg-léeg muy def loo xam ne boo tegee nit boo tey ji bu ma jëloon audio yooyu transféré ko nit kooku yaa kilifa googu man waxuma kilifa gi de mais doomu kilifa gi laay xalaat jabaru kilifa gi dama ko xalaat mbokki kilifa gi ak lim boot ci ginnaawam parce que léeg-léeg nit jiitu mais au lieu que mu sóoraale li ci ginnaawam mais du ko sóor mais kilifa gi sóoraale wu ma ko man de lim boot ci ginnaawam laa man loolu laa sóoraale man mais bu ma sóoraale wul woon loolu mën naa bu yooyu ñëwatee wala ma envoyé ko man am na yoo xam ne dama siy topp nit di ko ñaan pour mu def ko ba mujj gi dama koy saraxu sax léegi am na kilifa yoo xam ne dama leen di woo direct di leen saraxu pour ñu def loolu am na si ñoo xam ne nii nag dama ko téye xamuñu ni man maa ngi téye yooyu wax dëgg yàlla mais am na fi lu bëri wax dëgg yàlla mais parce que tey parce que yow tamit tu es différent de comme les autres ñi yow dafa am lu bëri yoo xam da nga koy sóor parce que dama koy sóor am na fii ay kilifa ay chefu parti yoo xam ni dañuy jël doomu jàmbur am ak moom doom lànk ne duñ defar kayit maa ngi moom barke yàlla la wax nii l'information nga téye ko barke rasulullah mu ngi man laa la alors mu lànk mais yooyu rek ay affaire la yoo xam ne tey moom moomu dafa waroon seet